mu ne docteur may ma daxaar ma lay bisaab xaw ma nag loo si jublu waaye li mu wetu wet mooy même bu ma la mayoon daxaar mënuma bisaab. al ay boori 10 heures benn jeune moment daf ma woo téléphone mu ne ma docteur bisaab ma ne ko wëy c'est qui mu présenté wu ne dama lay porter plainte pour détournement de mineur ma ne ko ah bon pourquoi nañ ko waxtaanee parce que man am naa pool avocat mu ne ma mu ne ko wëy ñu waxtaan mu ne ma daal li tax ma bëgg la porter plainte mooy sama doom am na 2 at ba commencé woon a faire mais temps yi daf ma sonal fu ma tourné mu naan ma yaay meema meew ma lay naan yaay meema meew ma lay naan yaay meema meew ma lay naan jàpp ci ween bi yaay meema meew ma lay naan ma ne ko musiba baaba kumba léegi nag su la laajee ween bi nga jox ko mu ne ma nu may def ma ne ko kon nag ñaan meew jot na. jawrin am nga daqaar ma lay bisaab ndeysaan ak ñoo bu baax xale yi xam naa koor gi rek daa xam damaa yittewoo ay ji bisaab ak ji daqaar aw kumba waay waaw loo ci fàggu rek doyut waaw loo ci fàggu rek doyut nga defal ji daqaar jawrin ak basaab waaw jawrin sa boo ko gisee xam ne jawrin ñaata yoon laa la wax ak ñoo bu baax jawrin ñii fi ngay xalaatee ak fi ngay xalaatee sore na jawrin man nag sama yoon nekku ci bu ma kenn wax dara sama yoon nekku ci waaye nag dama gis jawrin li muy def ci diine ji te dañu ne diine laayante biir la ma gis ne kat ñoo ngi nar a sànk jawrin ma ne kat naa ko laaye biir jawrin ñii fi ñuy xalaatee ak fi ngay xalaatee sori na te bisaab bii ñu lay bëgg a defaral suñu la ko defaralee boo ko naanee yaa nga naan dangaa tooy waaye danga gën a tooy daxaar ji ñu lay waaye defaral suñ ko jëmbee jox la boo ko naanee di nga gën a tooy jawrin moytu sa bopp. man nag wax dëgg yàlla vraiment kontaan naa bu baax vraiment ci vraiment partage ak aimé yi ak vraiment fleur yi may jox ci live yi maa ngi vraiment remercier ñëpp samay soppe samay am di jàmm leen waxaat rek di leen gën a soññal ci vidéo yi ngeen di gën a aimé vidéo bii ngeen di seetaan bës leen cœur bi dugg ci commentaire yi dafa ay cœur yu vert yu rouge wala yu noir yi nga xam daal ngeen bëgg a def ngeen jël lien bi partager ko seen 5 personnes 5 amis 5 mbokk bu leen jege ngeen amul mbokk bu leen jege ngeen partager ko mbokk bu leen sori wala seeni àndandoo ngeen dem ci bio bi jaar ci lien YouTube bi dem ci YouTube bi abonné foofu su ngeen abonné YouTube ngeen ñëwaat ngeen ne ma abonné naa YouTube ngeen wax ma fan ngeen dëkk ban région wala ban département ngeen bind ko ci commentaire yi su ngeen ko bindee incha allah dañ def suñ kéemtalaay kàttan ba seen livraison de bisaab ñëw fekk si leen wala seen livraison de daxaar jërë ngeen jëf dëkk leen. ñi naan ma docteur bu 19h ñu tëddi ñi naan ma docteur may ma tàndal ma lay ndogo ñi naan ma docteur may ma nit tu ma lay suul bi lay boo ma jege woon bu ñu la suuli wu rek nga jël nit ki moom soo bonee rek bon nga soo xasee bon rek bon nga kenn mënul tax nga baax ci këru àdduna kuy boo rek jàppul la sa mbon gi waaye man damaa jub moo ko fi mu leer. mu ne docteur may ma daxaar ma lay bisaab xaw ma nag loo si jublu waaye li mu wetu wet mooy même bu ma la mayoon daxaar mënuma bisaab. may ma eau de javel ma lay weexal ma jox ma omo ma lay fëtee même bu ñu leen joxoon eau de javel ak omo yi dangoo leen fóot. am na ci loo xam ne nag moom je pense que nag jot na nag ñu ut pôle avocat bu dëgër a dëgër parce que nag vraiment man je pense que ne lenn li nekkatul mbëggeel waaye bëgg jël bakkanu nit ki la bëgg jël bakkanu nit ki lay niru parce que nag bu demee ba nit naan ma may ma seringue ma lay pikiir kooku moom nekkatul mbëggeel waaye jël sa bakkan la bëgg wala mu naan la may ma nen ma lay omelette may ma gën ak kur ma lay dëbb yéen lan ngeen mu bëggal. asalaamaaleykum waa Sénégal damaa bëggoon ñoo commencé fuuy
déedéet nag nit ñi sonn nañ ko dëgg fa yàlla. fuy gi nag fu ma koy tàmbalee mooy. soof nañ. kon ko dañuy waajal korité damaa bëggoo yéen ñuy jaay ay tissus di def ay mode korité wala tailleur yi ñëw. Pade wal ma sabili. ngeen jéem a xool ni ngeen waxtaanee seen biir xool ko ci gën a baax le mu dagg tissu bi gën a seer ñëwal ma ko ñetti ab yónnee ma ko. jaaykat téléphone yi ñi dem Dubaay waxtaan leen seen biir xool ko ci gën a jaay lu baax mu xool téléphone bi gën a seer jox ma ko. nu mu gën a gaawee nag xeeb naa ko. kon yéen ba may def vidéo di jàngale ci bisaab ak daxaar kon yéen am na leneen lu ngeen si doon dégg lu dul bisaab ak daxaar. déedéet nag nit ñi sonn nañ ko. maa ngi door a xam nag li ngeen si jublu maa ngi door a xam nag dëgg-dëgg lan ngeen jublu ci bisaab ak daxaar ba tax ngeen di jël seen téléphone di ma woo naan ma docteur wax ma fi nga nekk dama laa bëgg a bisaab wala docteur wax ma fi nga nekk dama laa bëgg a daxaar ñi naan ma docteur may ma màdd ma lay jàmm ñi naan ma docteur may ma moutarde ak vinaigre ma lay mariner ñi naan ma may ma limon ma lay paccal lu nekk maa ngi koy dégg waaye nag seen pexe lu sotti ndax man yàlla daf maa dimbale. yàlla daf maa dimbale damaa jub moo ko fii mu leer nañ. liggéey naa ci TikTok bi ñaari at ak genn wàll musuma lekk àllu réew mi rapport musuma épinglé weer wu nekk may fay impôt kon jàpp leen na seen pexe lu sotti jàpp leen ne li ngeen di nas ak a nocci sotti.